bale mi moom njëkk a rafetlu gi ma koy njëkk a rafetlu mooy loxo yi nga xamante ni ci la ko sunu borom dogal ndax soxna si yor mbale mi kenn nattablewul ni sët la ci Serigne Touba di doomi Cheikh Abdoulahi borom dër bi bokk Darou Salaam ak Darou Rahman loolu rek doy na ndam yàlla féetale ko mbale mi sunu borom di dogal ba ndox mi ak ci loxo mu téel ko boppam mbooloo mi ngi fi gis nag kum ci ni jógal nga jóg nag yombul ci ji jamono jëfama waral loolu ak ku baaxam ak ku yaatoom sunu borom nag dogal mbooloo mi nga fi gis lépp mbooloo ma moom rek la ñuy déglu bu nee dama ne rek ñu jóg bari na góor ñoo yor nañu mbooloo waaye seen mbooloo moomee am nañu ciy dital am nañu cay gànt waaye mbooloo mi gisuma ci kenn ku ciy gànt te nag ñu am personnalité lañ ñu bëgg seen bopp ñu fonk li ñuy def xam kin koy defal moom mooy kan jëmm ju matale jëmmam nag lu mu santaani ñëpp jëf ko moo tax ñu di ko delloo njukkal ci lii muy def lii nga fiy gis ci ay teranga ki mberne lépp yàlla ku baaxam moo ko waral mënoon naa toog ca këram santaani ñëpp jëf waaye day teewal boppam te lu mu joxoñ rek gaa ñi daw ci kooku mooy soxna Astu Mbàkke. tey da ngaa ñëwoon fii ci wàllu mbale mi dañ lay laaj ba xam yow noo gisee ci wàllu mbale mi fii. xanaa ànd ceeg mbégte ak kontaante rek di sant Baye Modou Mbaye ma nekk ci suñu gox ba ci kàttanu yàlla ginnaaw yàlla moo tax ñu ñëw ci liggéeyu sëñ bi ñoo ngi ci woon sax waaye ginnaaw yàlla Baye Modou Mbaye ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak soxna Astu Mbàkke mi ñu woo téléphone pour ñu ñëw ci waañ wa nee dafa gis suñu njàmbaar ci waañ wi moo tax bu mbale mi jógee su togg jotee mu woo waa gaaraasu Daaru suñu jawru yi nag mooy Baye Modou Mbaye man njóoboo ba maa ci topp ak keneen ku nu àndal nag Baye Modou musuma woo te ñëwuma lu ma jàpp rek bàyyi naa ko bu ma woo ci liggéeyub sëñ Touba kon nag ñu ngi sant bu baax soxna Astu Mbàkke fee dañoo nekk ci gox ba di liggéeyal soxna Jaara man maay njiital soxna Jaara soxna Astu Saar moo jiitu man maa ci topp kooku mag la moom man luñ fay lijjanti rek maa koy lijjanti maay ne ca wàññi soxna Jaara. waaw soxna Asta Fall dañoo ñëw fii ci kër Sëñ Jaw yéen ñi nga xam ne yéenay ñëw xare wi waa kër soxna Astu Mbàkke ñu lay laaj ci wàllu mbale mi ak affaire yi fii ak ni ngeen taxawee ci soxna Astu mi nga xam ne moo yor liggéey Sëñ Tuubaa fii ci wàllu jigéen ñi ñëpp loolu lañ lay laaj. waaw asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu leen ziar tey am contentement bu baax a baax a baax ndaxte ñun dañoo ànd ak koo xamante ni ku jar a àndat la ndax soxna Astu Mbàkke moom doomu sëñ Abdu borom dër bi maamam di doomu maam Seex Anta borom gaawaan jur waajuram bu jigéen loolu dong doy na ndam tey bu ko neexoon day tëdd ca kawab lalam ñu ko fay fekk di ko ziar ndax yayoo na ko waaye dafa jël loolu lépp ak Mbàkke gi yëpp teg ko fee liggéeyal sëriñ Touba Mbàkke moo ko ñor te liggéeyal sëriñ Touba Mbàkke googu ko ñor mu wooñu ci ñu nit wax dëgg yàlla ñu koy sant bu baax a baax a baax ndax bu ñu tey jii de mënoon nañoo nekk ci leneen loo xam ne neexut yàlla neexut yonente bi waaye soxna Astu lii mu ñu woo rek moo ñu ñor ñu am ci contentement bu baax di ko ci ñaanal yàlla yal na ko yàlla yokkal ay garaatam ci doole Serigne Touba ndax kaay liggéeyal Serigne Touba kat yombut ndaxte am na ñu bëri ñu nekk fii ñoo xam ne duñu woo kenn ci liggéeyal Serigne Touba ñu ngi lay woo ci beneen yoon te moom nag loolu lépp fekku ci liggéeyal Serigne Touba rek moo ko ñor kon soxna Astu Mbàkke ñoo koy sant di ko gërëm di ko ñaanal fu mu bëgg a àgg yal na ko fa yàlla àggale ñun de wax dëgg yàlla moom kontaan nañ bu baax ndaxte yaakaar nañ ne yoon wi ñu jaarale suñ fa jaaree dinañ am luñ bëgg ndaxte kaay liggéeyal sëñ Touba Mbàkke rek la ñuy woo soxna Astu fu mu jëlee téléphone am woo nit rek ci njariñ rek la koy woo kaay liggéeyal sëñ Touba jariñ loolu daal ñoo ngi ko ci sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom yàlla def ko jàmm te yàggal ko fi te may ko wér jamono yi ñu nekk ni am na ñoo xam ne ñu ngi yëngu ca leneen ndaxte démb ak bërki démb la xew ensemble yeneen ak yeneen ñu ngi koy dégg te moom kenn déggu ko ci loola ensemble googu mu nekk nag bëgg dimbale askan wi rek moo ko yokk tax mu dugal ko ci loola te bu ko neexoon mu tëdd ca lalam ñu koy ziyaare te wax dëgg yàlla matale na ko bu ko neexoon mu tëdd léppam du ko fa fekk waaye soxna Astu defut loolu fu mu toll mi ngi liggéeyal Serigne Touba di liggéey ci développement bi di dimbale jigéen ñi ñun jigéen ñi da wax dëgg yàlla gis nañ suñu bopp ñun ñi nga xam ne ay meeru mbootaay la ñu ay daayira gis nañ suñu bopp ci soxna Astu Mbàkke ndaxte koñ bu nekk gox bu nekk boo fa demee kenn mënu laa joxoñoo soxna Astu Mbàkke defu fi lii déedéet koñ boo dem ci Touba soxna Astu Mbàkke loxooma nga ca def na ko loo xamante ni koo xam ne waxoon nga yàlla rek di nga xam ne soxna Astu def na ko liggéey ñu de suñu koñ amul kuraaga ñu dëkk moo ñu fa defar suñ dara manqué wut
koor gi sax day yëkkati ay xéewalam ay ceeb ak ay diw ak yëpp ay suukar di ko indi ca gox ba ay yeneen ak yeneen Soxna Astou Mbacké moom ànd ak moom nga ngaay suñu njariñ ndax dañuy dimbale fii dañuy dimbale ëllëg ci lu wér nag sant nañ ko bu baax nag gërëm nañ ko di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ñun ñu yàgg ci ginnaawam rek man Soxna Absa Fall ñu ne fas yéene naa muy guddi muy bëccëg fu ma fëggee ne ma Absa man dem naa ndax sama borom kër xam ko sëg bi Soxna Astou Mbacké xam am moo tax mu ne ma boo tëddatee bu guddi jot bu la Soxna Astou Mbacké wooyee téléphone ne la kaay wuy si ma loo jàpp na nga ko bàyyi te dem ko Soxna Astou Mbacké yàlla xam na ne biig fi laa fanaan bi ma xëyee lay sama borom kër door a yëg ne maa ngi fii ndax moo ma ko may